asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen utkati àddina yi moo xam yéen ñi ut alal wala tur wala siiw wala daraja wala ak pal, bàyyi leen xel seen borom bu baax. xewit wi xew ci réew mi de te xel yu bari ak njort yu bari ñaaw ci ni utkati àddina yi ka koy def mooy rey ay xale yu ndaw ak rey ay màggat, fàddal ay bakkan ngir sàkku àddina rek. te ngeen a bàyyi xel ni àddina moom kenn mos ci am lu dal xelam mukk, te itam du sax. rat na nag koo xam ne laq nga ayaat ba noppi ci àddina. li ci des moo ngi nii rek, kenn ku nekk sa àddinaa ngi yem ci fi nga yem yow. sa barzaq tàmbalee foofu jëm yomal xiyaam. tëraay bu yàgg boobu di barzaq nag war ta jaar yaakaar naa fooyee sa bopp ci àddina ba tax dumay sunu borom di la xaar. rawat na nag ray bakkan, te sunu borom waxoon ni képp ku ray bakkan te tey ko ak payam mooy sawara jahannama. te merum sunu borom a ngi ci moom te rëbb na ko te dina ko mbugal. lépp loo xam ne njàmbaar mën na koo may nit wala xam-xam wala ak dogu ak takku ngay doomu aadama manqué woo dara, war nga koo mën a amal sa bopp ci dudul ngay def lu yàlla tere. aw wërsëg kenn du ko ñalgu ci ay pexe. am nañu bari ci nit ñi wax nañ ni bëgg alal tax léeg-léeg dinañ tayle seen doom, moo xam kenn njëkk a gis ci doom, su ko defee jinne yi soppi ko mu nekk nit ku wéradi koo xam si dootul am ak dund. su ko defee baay bi moom woom le dañ ko waxee nag waaye demeewul noonu sax. sunu borom du wërsëgalee nit ci noonu. képp koo xam si dem na def ay fétiche wala mu def ay sacrifice ba tax mu jot wërsëg itam na xam ne wërsëg woowa moo na ko sàkku ci itam ci ñu dagan, ndax bindoon nañ ko ci ay téere yi wërsëgam ci nit dina ko am. kon sàkkee ni war naa rafet. waaye doomi jàmbur joo xam ni waajur wi daj ña mboolem lu jigéen di daj ci indi ko àddina, yaakaar yëpp samp ci moom muy xale bu jàngi wàcc nga kar ko rendi ko wala dagg ay cëram. ak xale ni mu doonee moom yàlla nga xam ne yëngu bi àdduna bi yëngu moom yoonam néew ci, xamagul dara. nga kar ko def ko lu metti, jël weñ teg ci aw yaramam dagg. te gis ngeen nii mu ci mel ni fekk itam nit nga rendi ko dikk deret ji wala nga rendi ko jël ay cëram yóbbu ngir sàkku ci àddina. àddina jarul loolu. àddina li Cheikh Ahmadou Mountakha waxoon ayyadahullahu wa taala baqaahu nee na dajale nguuri àddina yépp ci sa loxo warta jar be nga daaneel benn bakkan. nañ leen seetluwaat li ñuy def bu baax te xam ni ëllëg am na. aka neexoon kenn mën a def reportage ci barzaq ñu mbooreem ñun masa fal ak borom alal yaag ña amoon turam ñëpp nga laaj leen tey seen tëraay yooyu. ñoom ñëpp a yem pexe, te am na ci ñoom ñoo xam ne jaaxle nañ jaaxle gu tolloog su démb doon tey sax duñu laal ak fal, ndax li ci nekk ci ay àq ak danger moo tax. bàyyiwaat leen xel dàq àddina gi ngeen di dàq àddina. àddina képp ku ko bëgg yenn bëgg yi mu fooyee la, képp ku ko yittewoo yenn yittewoo yi mu fooyee la. képp ku ni mën a tuddee ab sëriñ buy ñaan na nga dem ci moom mu sant la ak mooy indil ma sobe, tuddal ma ak soxna su mel nangam, indil ma baatub xale nangam, indil ma dereti xale, indil ma cëru doomu aadama. ba ci niiw yi sax nga xam ne ñu nga tëdd ñu ngi soli seen i bàmmeel di wekki seen i bëñ, di dagg seen i baaram, di luqat seen i bët. te ñoom day ñu ngi seen kër yi mujj ginnaaw bi ñu jaaree ci àddina liggéey lu tax ñu jàpp ne rek suñ delloo ci seen borom mën a noppalu. àddina daqal leen ba ci seen biiri bàmmeel, gas leen, dindi seen i muuraay, wuññi seen i awra di ko dagg ngir di ko sàkkoowaat àddina. képp ku ko def doonatoo ab jullit, mooy turu jullit bi rek a fi nekk, waaye gëmatoo yàlla. sunu borom dañoo bàyyeeg sabab, lépp sotti na ba noppi mu bàyyi ñoog sabab. fi mu toll bu dee ñu war a doon ay milliardaires ci àddina, wa kulli shay'in ahsaynaahu kitaaba, boo yoroon lawhil mahfuz di nga fa gis seen i tur. waaye nag da ngay gis ña ko war a amee ci aw yoon, ci sàkku yoon wu lew ak rafetal ko, da ngay gis ñu bind leen nii ci ndijoor, ñenn ñi ñu bind leen càmmoñ. kenn ku nekk war a góorgóorlu fexe ba soo ko naree amee noo xam si càmmoñ bala nga bañ koo am sax moo gën. ndax li tax mooy àddina yàggul, te lépp lu fi waaye am mosu leen gis jenn borom alal jun dencaale alalam wala jun dencaale otoom wala bagg or wala dara. lépp fi nga koy bàyyi. àddina day confisqué lépp. juróom-ñaari mètre per carré yi lay topp sax ak parfum bi dana topp parfum bi ba ci biir suuf soppi ak xetam
topp perkaal bi nëbal ko yaram bii nga xam si itam moo la joxoon ni nga ko dundee ndax li nga doon dundee lépp àddina la nekk na ko fekkaat foofu nëbal ko jox ko ay sax ñu lekk ko noonu la iñaanee doomu aadama barzaq loo fa jëful doo fekk ak pal du dara booy jàng téere yi sax dañ koy wattandikuloo nit mën naa nekk nit jaar ci àddina ba jóge fii te du jar kenn xam ko du jar mu siiw du jar dara kenn ku ne sañ ngaa ñaanlu nag ndax ñaan moom ad'uuni astajib lakum la suñu borom wax kon loola soo ko jaaree ci voie normale mën naa nekk lépp lu nit di sàkku rek nuuraaniya mën na koo may bu ko sàkkoo ci zulmaaniya nag même bu ko amee na xam ne istidraaj la wala mbugal la ci moom képp ku waaxu ba dem ci nit koo jàpp ne war na laa ñaanal boo ko di tuddee ab sëriñ li tax mu doon ab sëriñ mooy mu ñaanal la ci ñaan yi nga xam ne ñaani alquran la ak sunna wala nit ñu baax ñi jiitu woon samp ko waaye saa su la ñaanalee ci ak mooy wala mu def loolu fitis na la woon ni kooku njibar la sunu borom dana ko duma dana la duma nan bàyyi utinu àddina wu ñaaw yi te bàyyi néew yi seen bàmmeel yooyu ñu tëdd seen tëraa yooyu xaar ëllëg xale yu ndaw yu toll ci du dugg àddina ak ñi nga xam ne suñu borom leen a bind ci yenn melo yi ñuy ay ponet yooyu ñu bàyyee leen ci woowu melo képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo noonu yàlla boo am mukk yàlla boo jariñ wala nga am mukk te ni ma ko waxee rek am na ci ñoo xam ne si bu ñu yoroon seen i bàmmeel dañuy crise la leen fay xaar neexul te àddina rek a leen ko teg àddina amut solo nit nag sëñ naa sàkk yoon wu rafet ni ma ko waxee léegi rek ci alal ci ak pal ci yëpp sax te daanaka loolu du woon hëdëf kilifa yi xam dëgg sax dañ koy dawale seen njaboot wàllu ak pal booy jàng maxtaaru adab bay dee laa teewlootul waaye xalilu saf bi yu yaakaar naa wax na ko ca wax ni baatu ak pal ak baatu atte alxaadi surtout atte yu bëree ngi doon ay juge ay magistrat di atte ak yooyu atte doy na waar lool am na ñoo xam ne ñu ngi xam seen biir bàmmeel saa su ne ma koy wax ko yéen am na ci yenn xeeti liggéey yoo xam ne bu sa ngëm matul dëgg sax islam da lay tere nga def ndax jéng ci dafa yomb bàyyi leen xale yi ngeen di rey ngir ak palu àddina wala amu àddina wala aw tur tey woote seen bopp ay jullit jaratul ngeen di jublu penku di kàbbaral suñu borom nguur jarul bakkan dig naa benn vidéo boo xam si ay wéyjur koy def mu nekk vidéo yoo xam ne sensibilisation la di sensibiliser nit ñi di aartu waaye ñoom ñëpp boo diggee dañuy wax naan wote yi ñëw na ki war a jiite réew mi suñu borom noppi na ci moom lu waaye gàtt xam-xam di nga xam rek ne judd na jàng na ba noppi foofu rek nga ci mën a yem kenn ku mu neex nag mën ngaa dem sàkku mbooloo jugoon nañ di ko sàkku ñu ngi gën a néew ba fi mu toll mën ngaa lim ay waaraam ñu koy sàkku te ñoom ñëpp duñ ko am kenn rek ko ciy am te yàlla noppi na ca boo leeroon lawhil mahfuus itam gis ko fa am na sax ñu ko yàlla xamal donte duñ ko wax ñenn ñi sax bu leen neexoon ñu wax ko kon li ci des sàkku rek la te rafetal ko nga xam yow soo amul itam nga dese sa ngor dese sa njullit am na yoo xam ne képp ku ko def amatoo sa lislaam dañoo wax ne jullit bi waxtu mi mooy tuddatul ab jullit ndax bu gëm nga nekkoon ci moom dëgg-dëgg du mooy waxtu mi sàcc noonu waaye rawet na ci nag rey bakkan ngir sa bëgg-bëgg képp koo ci xam ne si daal mënta ñàkk mu rendi tuur deret na tuur deret te jariñoo ko mooy saraxe ndawal gi te bañ koo suul te loolu bahimatul an'am rek la war a nekk xar nag gilleem wala bëy wala boog yi ñuy suqi yooyu de mu nit ki sañ na ko tuur deret te la gënoon sax mooy bu koy def rek mu sante ko boromam wala mu def ko temps bu den waaye bu ko defee tamit ngir saraxe sañ naa def jëf ju baax ba noppi ñaan suñu borom ñaan ak pal te saraxe yii dara gënu cee gaaw sax saraxe lu dagan saraxe ndox saraxe lu nit di jëfandikoo waaye bàyyi ko fa dem ci féticheurs yi ñu lay laagaloo nit dagg ab tànku nit ak xale ni mu mel nga man ko woo kaay mu ñëw nga dugg ak moom ci ruq faat ko dagg ko daggate ay kiyam est-ce que yéen ay nit ngeen ak ñin koy def loo ñu koy def ana wan saaga nga war a yooyoo ba nit mën a jàkkaarloo yow di la fay xaalis ngir nga indil ko cërub doomu aadama nga koy nangu man damaa yaakaar ne ak njom yàlla moom day bëgg a raaf ci kaw suuf waaye képp ku koy def yal na yàlla tàmbali ak yow ci àddina looy yaakaar lu ne yàlla boo ko gis yal na sa yaakaar tase noo xam ne yaakaar mosu ne tase te yàlla na ko rëccu goo xam ni dana waar ñi la jege ñëpp ñu xam ni rëccu gi nga nekkee nang nga ma tax nga amee ko su ko defee ñoom ñu bañ koo defati teewul nag yàlla rek a mën a sàmm
ni siñ bi waxoon wal tudxili jamia fi maknuni xaybika waxjuna anil futuni wa an shiraari xalqi wa radaya wa jinne wa seytaan wal balaaya yàlla na ko yàlla defal njaboot bi waaye jàkk nañu